Hey, chers amis, chers internautes, Khalil is back. maa ngi waat nii coow li commencé waat na ñëwati naa mais aussi sur ce di leen souhaiter bonne et heureuse année à tout le monde di leen remercier aussi ci support bi nga xamante ni yéen ma koy def ci samay région partout di yóbbu sama tur foo xamante ni man àgguma fa àggale ngeen ma foo xamante ni ba léegi àgguma fa ñu bëri xam nañ ma te gisaguñu ma c'est grâce à vous yéen ñi partage samay liens di ma flow ci samay réseau merci pour ça mais dañuy ñëwaat aussi comme ni ñu ko daan defee ñëwaat tuuti ci game bi joxaat leen info yi détails yi chroniquer leen tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy freestyle bi nga xamante ni Leaf Boy Thiès def na ko muy série de freestyle bu mu war a def Jazz 1 bi génn na ci Jazz 1 bi nag mi ngi fàttali que ni moom Leaf Boy Thiès mën na rap trop te dafa war a rap dafa war a jël relève bi dafa war a yóbbu affaire bi bu sori te mi ngi annoncé ci biir freestyle boobu que ni projet am pare na te gars yi ñu ngi koy xaar. teew jox leen fi ngooñ soo gisee rappeur yëpp di daw daa fekk ñooma tooñ projet bi moom la ñëpp di xencu mel ni kuy yu xooñ lépp la ravagé ba noppi dellu parcelle sama koñ sa rappeur su may con mais dafa am leneen lu wax ci projet bi mu ni ñi fi dàqarab ci New Jee bi fii Thiès fii ñi fi dàqarab ci New Jee bi Leaf Boy Thiès la finaliste nekk si gi dee composé nu jinax gars yi fii nekkoon di balbalu tey la seen bësu sarax fii ko fi dàq rap ne lii teg ci fin de lii terrorisé ñi mën ak ñi mënul kon kool mi hibu lii sama bind dalay yóbbu bu sori ni Jean-Jacques Rousseau du nee nga ñi fi dàqarab ci New Jee bi Leaf Boy Thiès la finaliste du samay wax beneen bi si topp keneen ki tàmm is back mooy X is back X level is back mais démb sur soor yi ñun ñëpp gis nañ ko mu dugal benn vidéo boo xamante ni viral na am na wax ku nekk mi ngi ma ciy tàggat yi ma ci wax ay genre mais ce que j'ai remarqué ci affaire bi mooy ba léegi mi ngi ci classe bi mu doon defante Wizi ak Mbora parce que baar bii nii foofu rek lañ ko mën a yóbbu. nañ leen tas ni maabo bokkatuma ak yéen maaba sama combat ñi gëm rap dañ ko dégg daal di kabar kenn recherche sul sa tur YouTube léegi nga bëgg ma tendance boo yamul naa la parkat seen label bi mooy parking ñi fa nekk ñëpp a gaare bii F1 la bii du karting parce que ci baar bii nii moom nee na dañuy tas couple bi ne waa comme sëyu maabo te moom moo ne fa woon Wizi ak Mbora bi ñuy clashante ñoom ñaar maanaam couple jeeg la ñoom ñaar dañuy sëy kon su tas couple amee rek ñoom la wax na projet bu flop bokk na ci ñu waxoon projet seen projet bi daa flop kon baari yi nii ñoom la ko jagleelaat encore on a dit qu'on vient pas parce que xam nañ ni lu logique la parce que ñoom ñaar boobu ba léegi ku nekk bàyyiwul ci côté am ku nekk ngi téye ci côté am ba ci ay am ay affaire yu bëri yu fi jot am beneen bi si topp li ñu intéressé waat ci vidéo bu nga xamante ni posté na ko muy lii nii nee na képp kuy rap Ceeskaay ci New Jee bi mooy sa papa waaw point lii X moo ko wax du samay wax. Veni money c'est pas sonnette papay boy di rap Thiès ko wéy di génnal sa cachette classe ngeen ma ci koor ma kiifal seen carrière. ok beneen bi ci des mooy ki nga xamante ni mooy Scott nag Scott Chan ki nga xamante ni mooy caporal ci soundam bi nga xamante ni mooy résurrection ci biir sound boobu nag dafa ji def ay révélation yu bëri yamul rek ci caporal mais wax na fi lii yëpp caporal. waa léegi nañ ma indil papay boy bi jaay tige ba am si trophée pour ñu doon laajte waaw am na rap te mu éducation ban bac ñu à jour ne la waaw am na triché bac am cadeau scooter ba day taxul sa kere mën jaar yoon sens interdit nga bëgg a fële doo si dal maa ngi ñëw ak sama nganim camion ñi nga xamul woon waaw ni laa mel feeba dof sadik jaay billet pour mën a jël trophée ak affaire yooyu mais est-ce que tamit lan moo ko metti est-ce que boo xoolee woon ak caporal ñoom ñaar compétition bi caporal jël ko wala li ko caporal raw si game bi moo ko metti est-ce que lan moo la metti ba ngay kas mais yamul foofu parce que dafa révélé ki nga xamante ne mooy P Diddy wu Thiès mais Thiès am na P Diddy Thiès am na ku ne un soi-disant producteur boo xamante ni mën na ni mooy P Diddy parce que selon li nga xamante ni loolu la Scott wax te mi ngi koy révélé nee na mi ngi biir Sams Prestige et biir Sams Prestige ñi mu fa taggee ñëpp ci ki mu tuddee P Diddy bi du ma ci sori mais ñun ñëpp xam nañ kan la je pense xel yi tamit am na fu ñu jox kii coordonné artistes yi chaque année ci vacances des amis. wa mais miss mas nag sa dugg daa dégg naa yaa ngi nax booy ba léegi mala booy bi fatoon day foofu ba salle bi di te indaale mu public bàyyil booy ngi ibi soo sonnee takkil jaba grand bàyyil mineur yi jàpp nañ fii Didi mais xalif ku lu pédophile ngi biir sam su presti saltel na compétition boobu nga xamante ne mooy vacances des amis respecté wu ko amul ci moom respect parce que nee na compétition boobu jaarul yoon et il a showlaat ki nga xam saa yow nooyee je t'encule nigga show waa nga may pitbull non nigga yow t'es pas une plus parce que jaagi ma xam yëpp am nañ éthique foog waa vacances des amis venez me sucer la bite beaucoup de respect pour phonétique sinon j'aurais déjà fumé ces bitch définition perte de temps laa doon wër Google indiqué ma compète bi maa ngi juum naan compète bi je voulais dire tontine bi baal naa leen ba beneen yoon lu si dolli waat wàññi seen public da koy di mboo gën a inoffensif soo pare naan na ngay chef sa ay pif nigga
beneen bi si topp mooy jóge na foofu yàkkaat ketemi ki nga xamante ni mooy Bamba la joie si goobee nango gaat rig bi si melax la dëkk te teew courant da nga doon jaanday ës ak comédien yi fi nekk yëpp loo yow patin nga jël di ko def manager ok dégg naa tur bee sell mais sinon ma saaga sant est-ce que si jàmm lay dox ku ko woo si guerre nag wallaay di nga woy mbay Bamba mi ménageuru caporal aussi kon Bamba tamit ci coow li la bokk est-ce que tamit est-ce que amul lu ko metti woon tamit est-ce que par ci duñu ko waxaale su fekkee dafa am leneen lu ko metti woon beneen bi si des mooy Ben Lin génnee na Free Ben Style yi nga xamante ne mi ngi koy def defoon na Jazz on defaat Jazz 2 bi tey pour annoncer concert am bi am sa 11 incha allah mais ci freestyle boobu dafa clash ni waa 3G team koy rationné def rap yéegal niveau 4G lu ñuy def si 3G team bu ñëpp bokk gumba normal jàpp yi di si du boobu noodu yooyu dëkkee la nga mun ni geen sama Ben Lin lan mooy sa problème waa 3G team sama yoon nekku ci mais beneen bi si des mooy day def concert sa 11 janvier incha allah détails yi lépp mi ngi nii ayow sarax bi yegg na yow kenn du la wax soo ko déggee xam nga destination bi fan la Ben Lin show incha allah c'est 11 janvier fële en face école Mbar Kawsara Fall la 20h da ngeen war a ñëw 20h ñu def show spectacle la nee naa la ñi asma dañu war a teel a tëddi ñi sinusite dañu war a fanaane hôpital Ceeskaay ñëpp war a soj parce que dañu war a def Kawsara poussière en tout cas man 20h man DJ Khalil maa ngi foofu xaw ma nag ku yëgal Ben Lin ci seen bi sama yoon nekk si mais man DJ Khalil dama part personnel dinaa teel a dem teel fa nekk ñu def show spectacle la lumière ak yéen 20h ñu def ko poussière gars yi